bismillahi irrahmani irrahim barke borom tuuba sëriñ tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu bi muy nekk Gabon am na tubaab bu mës a ñëw ci moom ànd akub xaj am na ñu ne da doon fóon kayit yi sëriñ bi teg sëriñ bi ne ko bu ëllëgee boo fi ñëwati bul ànd ak moom waaye mel na ne déggul li ko sëriñ bi wax ca suba bi sëriñ bi jullee ba noppi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ne ko laa yow qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum def ci ak qasida xëy na mooy qallabtu kulli li karimin wa baqa tawbiqa ikraamin wa qultu baxbaxaa ba mu ca nekkee kookee ñëwaat ànd ak xaj yu bari waaye bu ci wut si sëriñ Tuubaa qaada lahu llaahu maxtaara lahu mu wiccax ko xalima gi mu tàkk ba yépp jeex loolu mooy gàttal gi nettali bii nag mel na ne sëriñ Muhammadul Amin radiyallahu taala anhu mu sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nettali na ko ci ab tiire waaye yërëguma ko bari na lool ay waxin waaye loolu dañuy xamal sax gi ak am gi rek sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu du lor kenn boo gisee lii mu def lépp li muy tegtale mooy yërmandeem ndax nee na ko bu ëllëgee bu fi ànd ak xaj yi mu dëgër bopp ba tey gis nga ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam moo ko digal lii mu door koo def inna min al mujrimin muntaqimun yàlla na nu sunu borom dollee dimbali ci barkeb borom Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu